naka talax la réew rek lay ji ok man xamoon naa ne bu dialogue bi jàllee maanaam côté it nañ génn baw loolu moom leeroon na ma. koo wax sëñ Fallou Mbacke góor yàlla mun la dafa mën a noob ñu ngi la ciy tudd maanaam boole góor ak jigéen ñu bëggante. waaw dégg sama nopp. du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne dimanche la. am na noob yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru sën am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru dof. noob dafa bëri ay façon waaw bëri na ay sëriñ si fi nekk naan noob ku ci nekk ci ñoom ñooy bëri na ñoo xam ñi ngi wax noob te ku ci nekk yaa ngi soxna soo xam yaa ngi ci topp boobu léegi mën na coo jot waaw noob ba dafa bëri ay façon dafa bëri ay façon loolu bu ma toogoon di ci wax dëgg yàlla yaakaar naa du xaj ci émission bi. àddina moom yonent bi dafa waxoon ne li gën ci nit mooy li gën ci àddina mooy jigéen ju baax waaw te nit ki fépp fu mu gis jigéen ju baax tam jàpp ne war nañoo mën a ànd jaamu yàlla lépp lu ko koy jox na def ca loola ngir jot ci ngir mën a ànd ak moom jaamu yàlla waaw waaye noob it nekkul ne ñaari góor wala ñaari ñi wala bëgg jigéen takk googu moo tax ba ci ñaar ñi ne ci biir kër di sëy sax war nañoo mën a neexal seenu diggante ndax moo waral ñaari nit di sëy léeg-léeg maanaam ku góor ki man ginnaaw ko jigéen ko wala bu subaa ñu xiiroo bu ginnaaw subaa ñu juboo ban jàpp ne dañ leen dëddle waaw loolu ak ñàkk a nopp ndax da nga daan gis mag ñi dañ daan yor ñeenti soxna ci genn kër njaboot gépp daje ci kër gi duñ xeex duñ xuloo waaye fi mu toll réew mi ku ci yor ñaari jabar commencé na ci jafe-jafe waaw maanaam kër kenn du ko yor ci nen même boo gisee jigéen jàpp ne war ngeen cee mën a jaamu yàlla it te jàpp ne war ngeen mën a ànd jaamu yàlla lépp lu mu laaj ngir nga def ko na nga ko def te maa ngi lay waatal ci yàlla ne la man dégg sama nopp du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax nopp goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. maanaam Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye asalaamaaleykum fàtt na maa nuyoo nee na coon waa ëppal nag nee na coon mbaa kenn yebu leen naka talax réew mi ak dajji lay Baye Bassirou yow. ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma Thiam bi astafurlah Fall. na ko ci xëri la sëtub Kocc Barma Fall ba nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaaji plus précisément comme dap moo comme dap plus précisément foofu noonu nee na coono mbaa ngeen yóbbu leen naka seen dugg daa mbaa mi ngi surum tàcc naka talax réew mi ak lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence te du tux excellence parce que non du tux Marlboro de non du tux Marlboro ne man son excellence du tux Marlboro ci moom laa gisee son excellence du tux Marlboro du tux laa voilà son excellence ne fume pas de Marlboro son excellence tux excellence ci faire pele ku kuréel ak xam am ngeen jàmm tuxul di làqatu de barke ay mandiwul di kay ci mbedd nee na kii yow mandiwul xaalis réew mi yow naka seen dugg daa yéen mi ngi sorum tàcc sorum tàcc ci faire pele ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi ci faire pele man na kanja man na maafe ku kurise yaa xam ngees te mu dëbbalee kur ba caaka njaay mbaa kenn yebu leen man xamoon naa ne ginnaaw bu dialogue jàllee naa am ñu ma puub moom man leeroon na man xamoon naa ne bu dialogue jàllee foo jaar am ñu ma day kii nee na il n'a rien fait kii nee na dialogue bu duñ ca dem kii nee na y'a quelqu'un qui m'a en train d'appeler et il m'a fait la insultation nga fayu nga noq ko fayu laa la wax dëkkub doore fayoo ko tas ci weer pele ok nan dëkk yoon naka seen dugg daa maa ngi excuse me nag excuse me de mbaa ngeen yebu leen ok yéena ma gën a soof de xam naa ñu naan waaye booy bi yéena ma gën a soof laa xam ngeen jàmm ok ma talax dajj lay bàyyi Kirikou est petit mais il est fou au lieu de malin le Kirikou du Sénégal est fou Abdou Mbow am nga jàmm barke yow mal xaaf yow dof plus nga Abdou Mbow mbaa kenn yebu la xëree sëtub Kocc Barma bi sa waa ji yàgg ja ana waa ñoojoor ana waa ñàkkurab ana waa yow gis nga gir ngi ne yow Abdou Mbow am nga jàmm gis naa la nga takk rajo yi lay aka curuxi waaye nag noonu la
waaye Abdou Mbow damaa bëggoon ñu waxtaane réew mi ndax nee naa la fi ñëpp yëfi ku ne nga ca man la sa doomu ndey ju yàgg jaay yàgg xëri satub kocc bi sorewun yaa nga Cees maa nga mboora ci fer pele am nga jàmm ay kajoor lañu kon xamante nañu dëgg nag du rombi nopp ndeem mën naa ne attaché toon ndomba ci fer pele ndeem am nga ko waaye fàtte naa ne ceddu nga waxuma lay ndomb waaye yu bon yi nga yor man yi ma yor baaxul man ba ma dajak yow Assemblée nationale ngay réer ak a feeñ laa xam ne yow mi gàllaa ci bon nga yor mbaw am nga jàmm mbaw ok léegi Baye Abdou Mbow yow nga ni kan moo la woo di la offensé ku la woo di la saaga daa am ku la woo di la saaga. da lay woo di la saaga. waaw 77. 77. 111 39 03. 39 03. daf ma woo il y a 4 jours à 23h28. mais yéen gis nga ko. waaw déglu ma waaw moom laa lay wax non damay wax Sénégal dama koy wax ak moom quoi. parce que porté moo ko plainte parce que dafa ma woo di ma saaga di ma menacé. c'est un homme. ma koy c'est un homme. non mais c'est un homme. dama jàpp ne su dee góor la tamit. góor gu yambar la. góor gu tàppet la. ndax woo sa moroomu góor. di ko saaga di ko menacé. dama koy wax moom bu dee waa Pastef ñoo ko yónni wala dafa am ñu ko yónni que man Abdou Mbow duma kuy ñuy menacé. duma kuy tiit. te duma nit koo xamante ne nii aussi ay menaces mën na tere ma continuer wax li may wax. duma kuy tiit duma kuy rappi ragaluma ay menaces duma nit koo xam ne ay menaces man na waaye da ngay nettali dañuy wax la fi ne da ngay nettali da ngay fen parfois waxal nan wax rek te diggante ak yàlla yooyu yëpp doo ko def waaye da ngay nettali moom yow moom da ngay nettali barke yow mal xiyam non nan wax la fi nekk rek waaw doo nit ku ñuy woo di ko saaga doo nit ko woo di ko menacer doo nit koo xam ni buñ ko attaqué napp ko mu reculer ci kàddu yi waaye da ngay nettali waxal rek da ngay nettali moom wax dëgg yàlla nettali kat bu mag nga day leer rek li nga wax lépp d'accord naa ko waaye am nettali kat nga lu tax boole woo ko ci mënoon nga ne kay nettali lay sama cat mbaakeen yëpp la am nga jàmm waaye yow buñ la wooyee yow Baye Abdou Mbow yow naa la coono yow Baye Abdou yow buñ la wooyee ca àll ba yow fàttalikul ko yoreel bor rek day leer rek fàttalikul ko yoree bor nii la ñuy def bu ñu yoree doomu aadama bor ci àll bi nit ñi woo leen di leen fayeeku ñu bëgg ko politiser yow fàttalikul rek est-ce que ravitaillement waaye kuy wër di wax te xanaa yoonam nekkul ci ravitaillement ma ne ko est-ce que ravitaillement bi wersi nga ko weer wi nga na wax dëgg yaa réew mi la fa ngi fi ah yow mënoo taxawaalo ci àll bi yoreel nit ñi bor nit ki woo la di la fayeeku nga naan voilà il m'a insulté sunu nga ñëw porte plainte numéro bi porte plainte numéro bi ci faire pele beneen bi topp mooy laaj ñu la dëkk dóore fayee ko tas ku la saa nga noq ko fay laa la wax waaye toppal fële waaye yow man pour man lu ne ngay wax nag man pour man tey rek maa indil kaa sax nga dikk naa ma jëlal 77 jël naa ko dinaa ko woon di ko looy yokk cere dolli ñeex waaw foo jaaroon rek jaaraat fa ci faire pele yow moom loo waay def dagar na am nga jàmm dégg naa la fan yi ngay lay di curoxe di offensé dégg naa la de man dama laa bàyyi ci biir rek dama laa bàyyi ci biir xam nga da ngaa mën a nettali mooy sa problème waaw nag ma waxal lu ma wax rek nag dara daa la waxul day leer rek parce que day nettali kat bu mag la am nga jàmm dëkkub doo dafayoo ko tas fayul ku la saaga fayul ku ruuj ruujal day leer rek voilà soof nga torop ak say nopp di ma sa fi lëg naa rek coono non man daal vraiment ñu war a layiwun àdduna waaye yàllaa ko bindee nii àdduna yàlla nii la ko yàlla tracé non àdduna yàllaa jaboot nag moo tax bi ma waaju baax moom jokoy seen bi nee ma xëre Cees yaatu na ma ne ko bala nga koo xam nga yooru ba rompoy ngent Cees yaatu na non yàlla nii la bindee nit ñi foo fekk ab cooj matul nit booy ëf muy dee mooy gën a bari ay dugg-dugg ak da nga koy xool ci ginaar sax bu nenee nenam ba tojtal ko cooj bi gën a tuuti mooy gën a sob man xaw ma lan la te xeetu mën a netti la xam naa ngus-nguseera am nga jàmm laaju ñu la dégg nga voilà ku la woo saaga la fayut ci faire pele booy ndur naa la coono yow dialogue bi noo ko gisee ñun considéré wuñ ko comme dialogue monologue lañ ko considéré conclusion yëpp yu jógee ça ne nous engage pas
su fekkee ne ay décision dañ fa jógee nekk ay décision yow kii lan may monologue yow lan may monologue ak yow it de gémmiñ gu tooy geek rouge à lèvres nga sa man xaw ma da ngay rouge à lèvres xaw ma da ngay naan ay kaju surtout ñu xonq na nag naa rek coono yow kaju ngay laal sum kaana bii boo ci laal yow am na ngay tux këedi yàmba baaxul ah luy mën a jum yow xanaa da nga daan liggéey ICS yow ah xanaa da nga daan xëy ICS yow foo xamee fan a jum yow yàgg ngaa roofu ci mbandi fan a jum yi de nekk na nga def coono yéggaleel wallaay su fekkee ne ay référendum la dinañ ko voter contre su fekkee ay décision règlement xam ne règlement boo koy jël muy décret wala arrêté dinañ ko xeex dinañ wan Sénégal yi ne d'accord ici di wax ne alliance pour la république parti président Macky Sall ay mag nekk ci ay xale nekk ci ay ndaw nekk ci parti boobu d'accordul ak dialogue bi boycotté na dialogue bi ñëwul ci dialogue bi. voilà ña fa dem nam mu ca jàbbu ca wubal nam mu ca jàbbu ca kuñ ca ba wax ñu jël booy nduur nag ah yéen bu ngeen ñëwul alliance pour la république koy bu ñëwul sant yàlla ndax bu ñëwoon waxal ñu lu waxul ñooñ nittali lañ man ñooñ dañuy nittali alhamdulilah yàlla ba nga defee ci xelum waa APR yii ñuy woowee xawma alliance pour la démocratie xawma pour la république santaat yàlla ñu ngi lay dollee sant de yow mi def ci xelum waa APR ñu boycotté dialogue bi ndax dañoo mën a nettali buñ dikkee li nit ñuy wax duñ ca yam dañuy yokk alhamdulilah yàlla nit de lu mu def rek am na lu tax yéen noonu lañ ko bëggee Baye Malick Ndour yéen da ngeen nettali yéen seen xeet woowu soxlawul leen ci waxtaanu réew mi de da ngeen di nettali ay nettalikat yu mag ngeen da ngeen di nettali voilà bu ngeen fa ñëwoon lu Baye Bassirou wax ngeen wut lu ngeen ca yokk voilà tàppet yi ngeen doon ñëwoo leen dialogue ngeen di ruux te yéen def njëkk a noq woote dialogue am nga jàmm yéen a fa woote woon dialogue yéen noonu naa di yéen ne woon am réew dañ koy waxtaane ndo day leer rek seede ordinateur seede na ko naa rek coono ma ni xanaa yéen a ni woon am réew dañ koy noq waxtaane yéen ñëwoo leen waxtaan ngeen ruux vous n'avez pas les mots amoo leen ay mots voilà amoo leen ay mots seen inspiration moo jeex yéen seen technique de politique professionnelle moo jeex yéen seen xalaat a jeex ci réew mi dil projet nee nag coono laaj ñu la namm ca jàbb yo comme ñëw leen yéen a xam am nga jàmm yow ña fa nekkoon sax ñoo leen man ña fa nekkoon du simple gis naa Baye Tiken Jaafa Koli Baye Amadou Ba du sa morom de pour Amadou Ba nii Baye Amadou Ba du seen morom de non ñun comme Amadou Ba dem na rek li des garaaw Amadou moo leen ëpp xam-xam moo leen sut am njàng moo leen gën a xam am réew ni muy doxee moo leen njëkk a war na ab ceeb waaw comme yéen mbese bu sew bi yéen a demul yéen a xam namm ca jàbbu ca heureusement noonu lañ ko bëggee sax dañoo di nettali yéen waa APR mbese APR bii nettali rek la ñuy def Baye Bougane nu mu def man daal nekkate après dialogue sax dialogue day am man maa ngi dialogue ne ci faire pele vous me voyez comme ça j'ai en train de interroger mes amis dans le dialogue hors salle Bougane naa rek coono invité wuñ ko nag dégg naa ko muy nettali di wax lu amul naan wéy dan maa woow kenn woowu ko maanaam ay xalaatam lañ soxlawul ci réew mi day leer rek parce que dégg naa ko muy nettali naan wéy dialogue bi wéy dan ma woo téléphone ni ma kenn woowu ko barke yow mal xiyam kenn woowu ko day leer rek voilà merci dama rappelé envoyé wuñ ko nii lay def di muuroo nit ñi naan wéy on m'a appelé kenn woowu la on a touché réew mi ni muy dafa xam nañ ko voilà day leer rek ngay ñu nettali noonu ñëwal en attendant les événements nga ni loo waxoon Baye Bassirou yow. moo tax bi président Diomaye ne xaalis bi fi newoon jël nañ ko yóbbaale nañ ko ma génn ne ko président li nga wax amut. ay L80 nen de coono offense au chef de l'État la offense au chef de l'État man de xaw ma suñu chef ndax la gars yi joxuñu ko cër rek yow yaa taxaw ne carrément Baye Bassirou ay du ma ca jaar man moo Baye Bougane bu ko waxee du mujj fenn waaye bu ma taxawoon fii ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu waxoon ay ma noppi du ma ko yeggale man damay jël ci man xamal tax ñu ci mbojjum 100 francs deer rek wala moo tax lan moo tax milliardaires yi ñoom bu ñuy offensé chef de l'État kenn du leen approché dara kenn du leen wax dara Baye Bougane de kàddu yi mu yëkkati bi mu ko waxee barke yow mal xam L4 bi maa ngi ko séen muy fudd ma ngay fudd di manifesté wu xanaa daa gëj a yëngu
ah Baye Basiru de wax dëgg yàlla lii la Baye Bougane wax ma la ko waxoon ci ŋaam laay fanaan ah am Baye Bougane ngay dane édition à la loi ah waay non la comme si le président est Bakel lui là Bakel moom dëgg yàlla ah offensé nañu de Baye Bougane nee na ko wax dëgg yàlla Baye président du ma ca jaar Baye procureur de secret rek moo kii ñun la yàpp Baye Bougane ne le président waxoon la yàlla xam doy na adada du ma ca yegg ma ne ko ci L80 offense au chef de l'État dama koy fàttali Baye procureur rek naa rek xanaa da ngaa biddanti nag ah del yeewu di teel a connecté wu ah Baye procureur naa rek coono yow del yeewu di teel a connecté wu waaye Baye Bougane offensé na chef de l'État L80 boog ah am GIGN dañoo yorul gasoil dig dañoo paan gasoil gendarmerie xanaa dañoo jàpp na ko sax pour pompier jëli ay waaye L80 ba ngay fuddu de naa rek coono au suivant na keneen ñëw kii di ngandal ba yee Baye Bara mbëtt ma borom réew mi ñëw na mu ne nee nañ ma saal bi sedd na guy waaw moo tax ma doon fomp karam gi rek li ci des mooy tënk lu ma wax ci tubaab tënk ko ci wolof baaxee ko askan wi tënk ko ci bambara nag ñu mën a yee mbooloo mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal maaleykum salaam ñi si réew mi ak bitim réew maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam bul fàtte waa Cameroun de ginnaaw bu ñu sante yàlla sama tànk tey yi du leneen lu dul jullu ci yeneen bi jullu ci Jésus mënoon ngaa jullu ci Baye Tiken Jaafa ko ni kon waxtaan ak yéen kenn xamul lu mu gëm rek Sénégal ñëwuma fi nag tey ngir xëccoo ñëwuma fi ngir xiiroo ñëwuma fi ngir ŋaayoo ñëwuma fi ngir xaajale ñëwuma fi ngir teesante dama fi ñëw tey ngir dajale waa kay man ni mbete ku bari xam-xam barke yow mal xam no Sénégal lëfa ngi fi nag këkkaa ngi ci mim réew de ndepp a ngi ci mim réew barke yow mal xam ndepp a ngi ci mim réew waaye rek karaw yàqul mbéeg da koy taaral ma ne ko mbete ku bari xam-xam mbete ku bari xam-xam Baye Bara gémmi gu yaatu gi Afrique yaatu na nag 52 bus la Baye Bara boole mu doon benn moo tax buy wax de mel ni kuy lekk micro bi rek na rek coono Baye Bara mbëtt mi am nga jàmm ma ne ko mbete ku bari xam-xam ma ngay rim kii dama yaakaar day déglu Matador xanaa da ngay déglu rap yow ma ngay rim de ñëw ma fi pour lan sama xel mi dem ca waajo doon naan ñëw ma fi pour saay fu damay joxe cours xaw ma lan di lan ak lan leçon du jour ku corriger sa boppam nga jàmm ci xeb xob bi la li mu wax ne ci xeb xob bi la ko jëlee xam naa dip la doon déglu démb ci guddi ma ne ko ci mbete ko bari xam-xam ak sa ŋaami yaatu mbete requin mu naan may wax mu naan ñëw ma fi pour Baye Bara mi waa Baye Bara léegi waane nga de non barke yow ma xam bàyyi mbët non dangaa waane fan yi nag ñëw ma fi pour dàggasante ah boo ñun ko nu doxat ñu day la wooteel dàggasante seet Baye Bara wooteel dàggasante mu dul tay yal naa dee naa rek coono ngir yàlla wooteel dàggasante ngir yàlla Baye Bara wooteel Baye Bara delloo bu mu ca boy ga non il a rien compris mu naan ñëw ma pour dàggasanteel seet day la fa nga tooy xipp laay def mu naan ñëw ma pour dàggasante xam naa dib la doon déglu démb ci guddi rek ma ngay rim de nga rek coono man ni mbete ko am xam-xam Baye Bara man daal mbëtti dañu leen 5 yi Baye Bara naa rek coono Baye Bara yow kañ nga télécharge sax bii xam-xam yow kañ nga télécharge bii xeetu xam-xam ngay xuggal ay lex di ngandal bopp naan wéy ñëw ma fi pour joxe ay kii dama fee ñëw pour boole fatigué na sonn ci tasaare gi ñun waa Pastef noonu la ñuy def ñun man duma la bàyyi ngay boole de
day leer rek voilà taal nga daay ba sonn kos ba sonn sa almet jeex voilà nga dikk nag taxawaayu sàpp ma nga taxawaayu caporal chef sapeur pompier nee na day fay daay wallaay yow ku xuloo kan moo ñan ñoo fi xuloo ñan ñoo fi xuloo jël sama 750 yi dem jënd ci cere ak meew wallaay ndax xam naa ni Baye Bar waxtaan leen ba jubóo ma ne coowal milliardaire yoonu 100 francs der nekk voilà xaw ma ko xëy na réew mi doxul ci yéen xëy na waaye man de guddi gu ne ma reere 700 de nee nag coono moom te kat 100 francs der la te nee na réew mi doxul de andi ko ci réew mi doxul wan na say diikun lekk ba suur naan sa ndox mu sedd toog naan réew mi doxul bari man opposant yi bu ñuy taxaw naan réew mi doxul damay bëgg ñu jigéen ma noq li nay kuur moo tax Anta Babacar Ngom moo yey bàyyi daa sonn Anta pulaayam bépp waa parti bi lekk nañ ko bàyyi yàgg a baax maa ko si bul wax de temps laa amul bàyyil ba suba maa bëgg a jënd ci rek meew comme réew mi doxul ma ne ko ci comme réew mi doxul ma tax ma dem jënd ci rek meew yéen ma xëyee réere 700 xaw ma dox na xaw ma doxul waaye man moom 700 yi xaw ma lan la waaye dama ko assuré man réew mu dox mu doxul sama ngañ ñi da cee nekkul man ma xëyee naan kaasu café laal tuuti cere 100 francs meew 200 man sama àdduna daa yomb nag man moom xam naa ni waaye man damay xëri ba ñu dara man ma xëyee laal kaasu café ñun déeta waaye ma jënd cere 100 francs laal ca tuuti meew li ci des lépp garaawul féetewoo bippe nag ku ma bippe ma woola àdduna yàllaa ko moom ku xeebul sa noos kenn dàqalu noos laa réew mi noq naa neex de da ngeen a doyluwul parce que mënoo doon 100 francs der ba bëgg a bokk ci jotaay man damaa gëm sama bopp de man damaa gëm li ma doon maanaam li ma yàlla teg muy am nattu ma doon 100 francs der ay 200 der sama poche saa yoo ko lambee fekk ci juróom fukk mbaa 200 dama ci sant yàlla te ci noos nag 200 yi fi mu ne dama ci mën a am kaasu café fukk takku gerte caaf mbuusum cere day leer rek dégg ku xeebul sa noos kenn da laa dàqul noos waaw mënoo doon faqeer yàlla wërsëgalewu la ay milliards heure boo xëyee bëgg a reer a dibi bàyyi Jibril Fall bàyyi Bougane da ngeen a yoroo leen yàlla wërsëgale noos lañ te muñ sant yàlla xam ne am na ñu ngeen tane topp leen fële naan réew mi neexul te heure bu xëyee kat encaissé 700 700 yi man da xoolal bu ma toogee déw ma fees damay xëy fekk ko ci taabal ñu teg ko ci 700 man daal 700 jaaxal na nee nag coono la science élevée réew mi neexul te heure boo xëyee reer ba suur naan ba mandi réew mi neexul te kenkaay réew lu ñu wàcce ci ciment dem na ci sànce yi te kat réew mi neexul kat Sénégal xaw ma kañ lay neex réew mi neexul te magasin ba caaku ceeb yu ñu fa wàcce du fa naan réew mi neexul kat réew mi neexul te bato bi ay citerne diwlin lay jële réew ma indi te du fa naan te réew mi neexul kat na rek yow na Sénégal kañ lay neex nee na ma ni Sénégal kañ lay neex fay mu jege dugg ci dëkk bi dinañ noqi kuur Sénégal kañ lay neex xëy dàq sa ñaari diikun jàpp soos ko soos bu neex bu mucc ay lekk ba sa xol sedd rek nga naan sa ndox mu sedd taal sa benn Marlboro commencé noos nag sa cookeel di yëngu ngay tuuti rek te xaw naan réew mi neexul Sénégal kañ lay neex waay la politique la science élevée j'ai pas les mots wax dëgg yàlla la science élevée réew mi neexul dégg nga réew mi neexul day leer de non neexul réew mi neexul teg li ma leen war a wax xeeb ko rek